taxaw leen booy. xam ngeen ni lii ngeen di def nii tegoo leen ko ci temps. tegoo leen ko. boo xoolee rek nga wax ma lii ngay def nii xam nga ni tegoo ko ci temps neexut. yow li ngay def neexut. maanaam. waaw sama yaram moo tàngagul moo tax mënaguma xam li ma lay wax mais dinaa la dàq je vais te virer dàq gi moom di nga ci jot dinaa la dàq tout de suite ndax amoo talent. man nag yow teg rafet na. defal ndànk yow dèjà ni nga téye jémbe bi baaxul c'est pas bon jàngaluma la lii jémbe de wàcceel ma sama beneen problème am na yéen lii laa leen wax ayoo leen écoute jàngoo leen sama jémbe wàccee nga ko musique on reprend réparation xanaa xamoo leen maanaam wadu doy coupé maanaam li ko mooy man ñi ma jàngal xeetu musique ñëpp te fay ñaar bi xoromam c'est ce qui m'étonne man looloo ma metti jaaxal ma. mais yow mën nga ma limal ñi nga jàngal musique yow man. parce que Njaga Mbay man maa ko yoreloon piano Njaga Mbay yow yaa ngi koy dégg Souleymane Faye ba tey maa koy piano wal beneen problème am ku ci mel ni El Hadj Keita man maa yore orchestre am lépp maa koy gérer buy prise son man maay woy ci suuf beneen problème xanaa xamoo El Hadj Keita mënul woy noonu man maa ko jàngal woy. pourtant bi may am 2 mois sama papa yóbbu na ma ci benn concert am. boo fi naree fen je te vire non d'ici fenn ba fenn wala ma ñuus la ay léegi séeréer ba xam nga saw. nga toogal ma wax la toogal takkaat leen seen balaa ñuy takk dama lay wax fi ma jaar ak musicien non mais te delloowuñ ñaar bi xoromam. da ngay fen déedéet dañ ko wax dëddee da ngay fen yow da ngay fen man maay fen. waaw fenul de. booy bama da ngaa ñaaw bu ba fekkee naa ko ok on y travaille. On reprend. te guitare bi booy guitare bi bu ko yàq bii je l'ai acheté très cher. sama guitare nag boo ci duggee rek faato yàlla woo guitare sa guitare. dugg ci nag xool ndeysaan ko jaar. waay ndeysaan lii laa bëgg ci yow. lii lañ bëgg boo koy def ñu juboo boo ko dul def nag. on reprend ata bismillah gis ngeen lii mooy masal moo saa si do masal moo saa si do ndax tubaab bi dana do ré mi fa loo saa si do wala waxul loolu dama dégg naa mu naan dooree laal teggil lii xam nga luy sa problème yow da nga woyoon naa fi benn woy pare woy bi neex Youssou Ndour woo ma téléphone jël crédit bu bëri jour xam nga man crédit bu tuuti du ma jot parce que ligne bi ma yore la téléphone am doole crédit 2 millions